Sénégal, je suis le Cheikh Thiam, ambassadeur. Je veux décortiquer ce qui se passe dans les Ayoubes. Mais je veux dire que dans l'histoire de l'histoire, Serigne Modou Karabi, nous donné le dossier du président de la République, Macky Sall, son excellence, il y a des gens qui ont été limi yak mo upp limi defar lolou deug la nangou nañ ko waye li xew ci ñaari IBC Sénégal dak na lolou parce que japp na ni ñi ñu gëna fank suñu rew muy suñu xalif généraux yi nga xamni ñom ño upp ci li askan bi di deglu japp na ni ragal nañu yalla ragal go xamni duñu def luñu leen di jappé ndax seen digënté yalla ak jaaka jaak seen kër def fi luñu leen di jappé xaju fi. Mais quand tu Japon qui n'y guite dit ne guite, du demain ni mu demain ni. Voilà, que ça soit mon tarif mourit ou la tarif abdijan, ni quand guite quand tu Japon t'aider qui casse bitimit, du demain ni. Wa de gueule. Suboba, wa da que je bin qui marchante, wa zikan sor bin qui marchante. Où comme lagnat, dibagat tal réumi. Quand vous y allez dans le am de mu joham ni sintini. Zikan sor marche, Saint Louis marche, mu am lumi symbolisé. Sénégal gap ni jok bokot y est tal. Ci genn jëm joju ndonte du mom mo waral wax yi waye ci mom la tambalé kon am nañu nak lenen yalla amna wenen yapu dul geejgi di woné ni kenn ku nekk ci ñun rek ak ko mënti doon bo gëmé ni amna lula yalla defal amna lula yalla may té yalla kula fonku la rek japp na ni man nga ko jangalé ci aduna bi ñu nekk parce que loloy li am buñu déllu sé ci kaw réaction yi am ak ci dëkk bi nit ñi jogon nañu pour changer situation suñu rew ndaw ñi pour changer doxalinu Sénégal parce que Sénégal lepp lañu wara soppi muy xaaliss bi muy yar gi muy diina jafam muy lek ga lepp lañu wara soppi parce que dara baxu ci motax suñu rew mi mënta dem amon nañu occasion nak pour soppi ciopi gu maga maga mak mais comme limay wax ni ñun dañuy dundu ak complot bo xamné dañuy koy comploter. Ci film bi ñi dund ci suñu rew nga xamni ñaari acteur la am muy acteur politique bi ak acteur religieux bi suy tambali di metti politique bi mom moy dekk mais bu démé bu upp ko dolé diiné bi ñew do nelawal ñu loolu moy li xew naron nañu réussir mais comme tarixay gën nañu né nañu nañu tok baña defati dara té li upp ci askan bi ñom lañuy déglu askan bi dañuy daldi tok mais li tax tarixay yoy gën mom la leen bëgg décortiquer. Kilifa diine yoy genn di wax ak mouvement yi pour ñu bayyi marche bi wax ak sonko pour mu bayyi ciowli defuñu ko parce que dañu bëgg jamm ci réew mi dañ ko def parce que dañuy comploter politique bi pour gëna affaiblir Ousmane Sonko pour gëna may temps politique bi mu dem outil doole Macky Sall da ngay na fakk ni dafa deltu ginaaw dafa outil doole li tax non nak moy jëm ji nga xamni mom lay lim muy Ousmane Sonko ma waxat leen ni man duma sympathisant duma partisan duma membre PASTEF. Man may opposant numéro 1 Ousmane Sonko mais lu way di wax di bo gisé nenn ni nenangi jëm ji intéressé wu ma mais li yalla def ci doomu adama bi mom moy li tax may wax ak li ci feñ dafa démantelé lu baré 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 so len gisé tarixay genn ñi ñew di ñaan dimbal dañu bëgg wañi doley ngorsi parce que dafa am yo xamni Sénégal ñëpp jappon nañ ni du mësa am buñu démé banan réew mi Sonko ko mom réew mi Sonko moy kiko mom moy ñu bari perte nañ seen doole ndax lool jappon nañ ni kenn nit rek ko jago ci rew mi ta bu ci kaname dinañ commencé gis café Sonko ko xamni so waxe aduna bi yépp jog top la muy tidiane mourid qadir layen catholique jola bambara wolof loolu Ousmane Sonko lako mu yalla musa defal ci suñu rew donc loolu neexul ñu bare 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 motax ñi ñew ci delwat demb rek comme niñu sanké won Mamadou Dia niñu sanké won Cheikh Anta Diop non lañ ko nara do endormiré naxtan ko ba ki mom fagaru gëna ut ay doole ñew sank ko muy lepp lo xamni sintini kep koy ndaw bëgg rew mi bëgg soppli doxalin bi ñu la koy sanké muy Ousmane Sonko muy Cheikh Thiam muy Akhenaton ñepp ci yam Sénégal dama leen di ñaan gën delo ci seen xel yi ta xamni rew mi bari wuñu 16 millions d'habitants lañu 16 millions d'habitants li fa nekk ci gantax li fa nekk ci luñu wara mëna dundé yalla def ko ci gantax gi mo wara law ba laal askan bi wara law ba laal kep kuy dund ci rew mi lolou yombuna lijeenti lolou yombuna lijeenti waye ñi di dund gu gën ñi di dund gu dé gën ñu tek ndap ñi duggal seen loxo duggal seeni tank di tibbu di def ci seeni poche baye ñi nga xamni seen loxo jotut ñi lek di len sétan lolou man na ñak sëriñ ci nak ils ont raison ñu dem négocier parce que xamna ñi ciowli bis bu jéxé bis bu continuer ci seen kaw la jëm
parce que ñepp ñi xam nañu ni ñaari groupe yi ñoo yor dissident bi ñom ñoy dundé askan bi Sénégal muy politique ak religieux comme askan bi nak ñun yéenañ leen bañu jog dal ci kaw politique bi bu jallé après ci kaw sëriñ ci lañu jëm kon sëriñ ci ñewuñu pour jammi réew mi ñewuñu pour jammi askan bi ñewuñu parce que dañu bëgg réew mi dañu ñew pour dañuy gatalu musulman mi wara jëm ci seen kaw askan bi ci seen kaw lañu jëm jërul sax wax waaw ñun nak ñu ngi wax ngeen naan dañu baña dañu contre dañuy dingat non dañuy alerter bo leen ñi joxon nopp yaatal jotaay bi ñu tok waxtaan ñu wax leen li ñu gis su boba di ngeen comprendre li ñi wax njariñ la ci yeen barki sayidina mohammed rawati na man tarikh ma bok jox leen ma nopp te deglu bu baax lima leen di wax nekuma di contre wala may dingat wala may xëc nit ñi di sanni ci Allah ba dama bëgg ñu défarat mbir mi mu gëna yaatu Seyd Touba limu liggéey ëpp na li Alhaji Malik limu liggéey ëpp na li Baye Niass li Mamou Lay li ñi liggéey pour askan bi yépp la du pour ay famille Sénégal yalla xam nañ dina leen yé tay li la leen di loon jërë ngeen jëf